أعوذ بالله العظيم جبالك قرآن الكريم موي في خدمة الخديم سرين بارك الخديم لسيخ بامبا تامبلي أسيخ بارم متلي سرين بارم متلي ديكو خدمة الخديم لسيخ بامبا تامبلي نكمون بمرفي بيت الخمل المودس وخمل موسيقى الخديم مريم بكي رسول موقنت خادم رسول كيك ينقصول داني المعمل خديم سيخ عبد الله عبد الرسول درت سجد سرين باري أحمد مدون مويكي والخديم تنف يموم بسنغلا يا رند دوم سخنلا مورم كدولا ولو سيخنا الخديم سين بارم مو دف ديلو مدم deful ko moom ngir ci nam daa xam ne lii moo diw sasam ci toolu maamam ja Xadim daa xam Xadim da sopp ko bëgg ko lool ba tëyu ko li yëg ko mooy mu topp ko gil ko xidmatul Xadim islam na fen ci seeni cër tënku ci xuraan bu wér fuñ mën a dem ñu xam bu wér fii lañ yaroo daaray Xadim day jàngale te tarbiya ku ñëw fi moom bu tarxiya day gis la moom rek tasfiya Sëriñ Baara xidmatul Xadim bu nit ki doon bâtiment kon mën a wér mooy fondement kon mënta ñàkk alima fa ni'ma xidmatul Xadim jarama daal moom sang bi jàmbaar la góor la xam li ndam la daal ci dëkk bi Tuuba Madinatul Xadim lim def ci Quraanul Kariim lay def ci xam-xam bi de moom ji jëm mu daal yi na moom wallaahi moo sagil Xadim Sëñ Baara la yokku aw fanam te may ko wér te may ko ndam te boole ko jàmm ngërëm ci barkeb Seexna Xadim te may ko boole ba bëtam ba lépp maase jëm kanam donga yi doon yi ay sëtam fekkee bi xurmatil Xadim ala nabi xayril anaam aska salaatin wa salaam wala li wa sahbil kiram nañ am ngërëm la Xadim